ay bombardier Moussa Loss di kenn ci bombardier ba xam nga ni kérok bi bombardier di bari ak Tyson aha ma diko andi mak Moussa Loss mi waw ak Ousmane Diop ak Max Mbergane tay ñun ñoo andi won bombardier mu door Tyson mu daanu fi ci stade de Mudiop machallah lolou du tay waw lolou dembu la lolou tay du tay de waw Ousmane Diop ak pour geewal bu FM Sénégal lolou xam nga ak kañ la won pour geewal kérok bulso yi nga mo bombardier sol waw mom moko ñew ba paré doon beur duggu ci biir langue gi di bakku kom jëp lolou xam nga ak kañ la won kañ la wonati le 25 décembre 2002 barki yonenti bi lolou la démé won dé le 25 décembre 2002 la won ci lako bombardier dooron bon ñu né door nako ñi né door bi yegul ñi né ay jinné la et tout ça bon mu doy wa lamb yo yag na fi wa yag na lolou lamb yag na ba xam nga di bombardier dafa wax lu am solo kene ndam noko amé bax modlo modlo waaw neena ndam noko amé baax né deug la wax lolou do nga né parcel dé goma dé deug la parce que xolal modou nala xol nga depp yonam nekou ci waaw ki moy bébé Saloum xam nga fan la léré waaw Lirou Diane mo dem ci Gambi waaw dajé fagu li ñu ra sama nday ay way way bamu ñibisi té ga bañé yeuf ñu né ko ñu né ko wulli da la door nga kenn saaku mu né ndam noko amé baax mais il a raison parce que buñu nane victoire la dañ nane victoire la ndax dang ko door mu daanu wala dang ko noju wala dang ko pad lolu ki kenn duko laaj adjalo ba etats-unis mo daan ka kar mu am ndam dafa adjalo ba etats-unis ñu koy nuyu mais dafa melni legi ñu wara siffler le premier combat waaw parce que dinañ ko xamalé mbok yi les nouveaux textes du CNG li ñu wax moy waaw à partir de 16h45 lañu wara siffler li moy ñu moy premier combat te sank rek bi nga xamné mom moy Seigne Ndiaye nek premier vice président CNG de chargé de la France deg na ko muy léral lu solo wax nako donc xamna fek ci kanam ay simulé rek bol ñu ci fi li nga xam mooy le premier combat de la wa di bëgge biran ma ngi lay bëgge sama xarit bi ndaysan kenn mom ya ñak ki ñaan ndaysan biram ndaysan borom 15 wa mais fokk ñu lay jappalé parce que jigen il faut nga jappalé ko xana xamone baylat dafa am lu xon peul neena da nga yobale nit te fekko ko ci yoon lo mëno ko yobale dedet nit ki dem nar nga dem Touba nga ni da ko yobale mu ta nay way waye comme da ngay jambar nek ci yoon wi ñi nga xam ñoy say chamagn war na la mëna jappalé waaw ndaysan ñang balo wol ki waaw la ay ja way zenit bi fa yagul de boy ku bëgg tok fofu kan mo bëgg tok zenit bi wax ak ñu de zenit bi boy ga tok ma dem zenit bi Mesdames, Zenit bi nangou ci wax de dama sonu man ma sonu man Zenit wax waadi ma ngi nuyu Aliou Diallo ma ngi nuyu Aliou Diallo doom yaay yaan tiam ma ngi koy nuyu borom Paris la France non non Baye Diaye la koy bolel kay fi ah Zenit ma tax ngay dox waaw xara tuti après nga ñew boy tuddu Zenit may dem yow tuddal Zenit rek Baye Diaye waxal ci pon Zenit lay bañ ma tuddu ñun lamb ñoo modou fi andi ay jé ñu nuyu la bi samba ndaysan mbaw signor waw mbaw signor ñu ngi lay nuyu ndaysan koku ko ma ngi lay fay di nuyu internet yi nga xamni ñoo ñuy suivre di ñu bay xel ci Alborah TV 25 di la nuyu du nuyu Per Mbaw du nuyu képp ko xamni rek mi ngi bay xel di ñu suivre jamono ji ci Alborah TV 25 waaw acca ko koy mbaw signor xam naa ne moom namu nga ma lool na moom ah na mooma pël baa lay nuyu sama yaay ji na mooma laa si balaa maa rew sama namu amul ëpp na sa namu lamin mbaw signor boo yoree yaay ju xaw a kàccoor da nga koy comprendre moom nu ko neex lay mel su ko neexee jul kub su ko neexee kay wex tan man damaa jëmb ci biir sax ma jàpp ni ah man dama jommi li lu mu doon yal nay jàpp li lu mu doon ma jàmm la ay jëm mbokk yi la samba ñu fàttali leen xam nga lamb ji du en direct dëgg la mais mun ta ñàkk foog ñu jompal leen gars yi seetaan tamit nouveau seen i bët xaw a xool ambiance bi nga xamante ne mooy stade bi mais loo ci mun ta dégg àdduna wërngal këpp ñu ngi ñuy seetaan comprendre nga waa léegi nag ñu war a gaaw daw dem vidéo mooy www.video.tv ñu dem xool nu ñuy jëndee code bi jënd code bi aisément daal di seetaan wala ñu dem seen affichement yi ko daal di seetaan boo xam ne fu direct bi daggee rek ñoom dañuy enseigné. Duñu am benn jafe-jafe seetaan wala duñu am benn problème seetaan
voilà comme il y a ni ko waxe dañuy dem def www wala nga def 3w3w.video.tv bo ci duggé rek di nga sétane direct bi comme ni ko waxe rek ci kanam touti dañuy dag li nga xamni mom moy direct bi soko bëggé sétane da ngay def www.video.tv yaay comme ni ko waxe rek tay ñi ngi fi arène nationale Alburakh TV events di baye Alé Ndiaye wo ñu ci combat yi am solo dox ci digënté balagay ak tafatine mu nekk mu nekk wa la ni samba ñuy nuyu Aline Mbaye artiste bu mag ñu koy bëggé wala yaay wuyul mbay day salaam ñu nuyu Aline Mbaye artiste bu mag bi ndeysa waaw koku moy sama doom ziar bu baax Aline Mbaye artiste bu mag bi waaw waaw mari koku moy sama doom yaay tafatine ñew na re kontan na mbay ku tiar ma nga fi ci Alburakh event voilà waxato dar sa xol sedna koku moy mbay ku tiar ndeysa Aline Mbaye neena code bi leer na ma sha Allah kon merci Aline Mbaye ñu non bëgguñ gaay naan code bi dafa am problème bëgguñ lool nonu buñ sañon tay ñeppay sétane buñ déclarer code ñeppay sétane da bëgg nañ kenn baña sanni xaalisam mais bu ngeen ko deglo ci tey ak dal ak tek rek inshallah di ngeen ko am té li ci gëna yéme légui peul sama waakër dañ ma wo légui xamuñu won code bi ma expliquer len ko mais billahi wallahi dañ ma wo ni ma papa man la ma ñu ma ñu koy sétan normal avec Alburakh event motax ñu wara profito ñom bala ñoo dag direct bi ñu expliquer len li nga xamanteni fi ngay jaar pour mëna sétan lamb ji lolu ngay def non dafa am solo tom la lay wax nonu wa di len bam bam tuat affaire yi ni ngui koy bam to non dafa am solo parce amna ño xamanteni tay xeyna janguñu mais li ci gëna yéme moy so expliquer rek ki jang mom mo lay expliquer na la fi ngay dugg fi ngay genn ba mëna sétane digënde tafatine ak ki nga xamanteni moy balegay numéro 2 wa xam nga lo dafa am solo dafa am solo trop dañu jël sen xaaliss def ci waaw te yaakar na ku jël sa xaaliss def ci bo nga sétane wallahi deug la mais tay deg nga guñ le code bi dafa am problème non non ma ci neex ya na jëm kanam lolu ma ci neex non lañ ko ndeysaan mais dama len di fatali affaire yi da ngay def www.video.tv deug la dina la waccel affiche bi bu ko defé bu dé Sénégal 10000 di nga gis lepp da bo duggé rek ñom dinañ la ko won deug la après nga dem fi nga xamantene moy sen affiche moy ko boudé diaspora waaw sen affiche moy ko momit di nga xol num la nexé boudé nuyu Assane Gueye Assane ñu koy fay Assane création wa sama teyeur bi néna la luma sol lu rafet rek mom la ma sha Allah borom ñewi ba nek xalé bo xamantene xalé bo ambition néna ko mom ciseau mo dabbu mais li mom xana lu bess la moy loxo bi deug la mom ciseau da koy mousle digënté bak ciseau lolu xamna lo ngoy soir la lu yag la mu nek fofu ci police intercase bi mom Assane Gueye Ndioro ba ci sama xarit bi yalla sa jamu yak yalla yalla wéral loxoy voilà comme yaay ding ko waxé légui rek bu nekké Sénégal nga nek da ngay def www.video.tv so ci duggé rek da ngay def www.video.tv dafa nani bo ci duggé rek da nga sétan ko wala nga dugg sen affiche sen affiche bu nekké diaspora nga nek da ngay dugg sen affiche bo ci duggé rek ding ko sétan en tout cas liñu mëna gum japp dal fi ci arène nationale fo sanni mbaxto mu tass liko waral moy Alburakh ci événement Alburakh ci ay bes Alburakh ci organisation jere jere lo wax waaw xam nga sama xol dafa sedd ci lolu ndax tay bo xolé ni non babi man babé ma jaaxal babi lamit samba mbaw junior man babé ma jaaxal té bi jaaru dubay la bo xamanteni man ku melni wali sek mariasine may jibi la gis mo dal sol yi ya nga deg ak yenn artiste yi mais bu fekente ni manam présentateur bi da rax artiste nañ ko wax ndax amna lo xamni nak ñun waru ñoo mëna togg ak mom fi ci albara muy sol ngand baam yi nga xamanteni ci manam bu kañu tawon da na fara ci bir yel lolu dañ ci wara wax bal waxal ci lolu waaw ay jala mi sa ba sa gi yaangi wax lo solo ki duma ko faara xamna jibo be ko neex ba dibali ma wala yaay comme ni ko gisse rek yow de fi ne sa xol baangi mel ndax wanagu mbot fim ne comme ni ko gisse rek tafatine mi ngi non di dugg ci le géant di bawal wa ku bor géant bi ki di tay mu de ki bor géant bi yeram na ko ki kan la gisumako baw tafatine dugg ci na ilaha illallah ko ne bawal bi dugg ci na mi ngi nonu le géant di bawal ndaysan mi ngi non ndaysan borom tax ci ripou ay tektal la and ak tay wa bawal yep and ak rakam jay tin jaytin motax mbok do and ak jey ko jur ay bay bu nu ci bol won li do am ma la wax lolu en tout cas mi ngi nonu sourou fall sourou gi na la ménager ñepp ko dal waaw dar
Père Bouyo, tu as mené à Isabar, tu as mené à Yengal.